di nuyu itam masale cham mi nga xamne moy wayjur mustafa cham di nuyu itam ahmed nasir mi nga xamne mom la mustafa tuddi jang yi muy sunu xarit di sunu wolere diko bax diko xamne ku jaxaso non la waye ci ab yar lañ ko xam ci ay teggel lañ ko xam ci kersa lañ ko xam jotaay bi mu tok sax xamna ne ni mu debé mustafa motam ñew tew waye ku gëri kersa lool la xam ci ko am xam xam la itam ndax borom xam xam kat serigne touba da wax ne du wax ju bari al ilmu la bi kathratir riwayati bal innahu nurun ma dirayti xam xam leer la go xamni da fay nek ci bir xol nit bo xole kanam xam ko waye du ciagne wax ju bari lolu nak ku ko ko xam xam ko ci mom nonu lañu jaxaso mom serigne bar mi wolereen la lol mu sekk ak mom yu bari man mi nak waxi na man mi lepp lu muy dugg dana ma wax lako te itam nit ku yiw la ku bax la ku bëgg lu bax la serigne bi nak mo ngi jéggul bu bax ci kaddu di nuyu mbollem sang yu ñu fekk di nuyu mbollem sant chef yu ñu fekk yedi li mox ni karimi nabi ali samadi la lif ta ki zarari ci lay pey ndaw yi serigne sall yu lañ la ñëw par ma mor ah ya yor kas lu ñëw mon sir yor kawla mara yor ndakaru ki ma ko dum jindi ya di li mox ni karimi nabi ali samadi la lif ta ki zarari ci sa mo leen lu jori sa ci sawu jett yalla salim di seen jett bi ci wax mara soy na bes bu mara xalis bi leen damay daane sama kaddu seen bar ma mor وهاي مرنتاربي حرفتي ولا سرخه ولا gis nga li ñu naan kewal du kewal dama leen di xol ba jakk dana ñi est ce duñ ay walli parce que alquran wax ji nan mënta ñak waye ku bëggul ay kewal wër la di wax rek dama ne ñom serigne bamba da leen am motax ku bax di nga leen kenn merewu len ñun ay ndaw lañ di ndaw yi serigne salim wara nek ci dëkk bi di liggéey serigne salim bu ñuy liggéey nak yëf yi nak tek xamal na liggéey bi amul mo yëf yi dañ ko bëgg jël fi yup ko feneen mo li yëf yi tambalé ko dama ne dinañ na nuh na luh waaw dina na nuh nuh na luh luh man serigne salim dimbali dama ñu doon fal ki ma andal mo tax ma jox mustapha cham man dama ko ñawal ci jox bi mustapha mënta ñak nak sa bis yëngu ñepp ñew ki ne fi dañan ñew ñeneen ñi dañan ñew waaw moy juram bi neena ko ba tay digi pak mom mustapha da ko jox mu le ko reena mu le ko billahi ba nga rewe yak na mu ko ran mbolo mi nañ fonk way jor yi cheikh mustapha ana mo mom mustapha cham ni dina len wax tuti ci mom sey cité dugul taxaw
ndax ñun ñoo xewle dama buma dama fi bëgg nek ba yew wi mbolo mi tay dama bëgg nga pass gi ma yew wi sa mbolo mi sax mustafa tay ni ma wax la ñaara ba sa mustafa ñaari baat rek na lay wax man yow ya ma yëkëti yow sa bis bi amna fuma warona dem man ak serigne cissé mi ak serigne cheikhouna ndjay borom jaar ñun xam nga dañu nekk fimne groupe bo xamne pass bi tukku na jamono ji da pass bi dina yomb ma ne len fi ñu jëm koku moy suñu way ci pass bu ñu démé dañuy sagal bay ñepp japp man buma lay xol damay bëgg joy ci dëgg man na dara jollu buma lay xol dama lay ñewal ci ma ngi gis wéccé di ngay kop kop di ko def sa force té bala ñoo jeex ni sant mbay dana ko nangu ci yes ah samay kan yes la sant mato dana ko nangu lañ la baye ak wéccé bi ciona bi bari na bul yé wi kenn ku ñew na yobbu pass ak topal ko mu dem wallay wax sama bokku mbay ni lay kal wallay ñu sox la dëgg mom ñewal na ñepp wallay di sa Cheikh Mustapha musuma gis nak mo dem fu ko da di yak bis ken da bas bi ku fi ñew jëne wo fi 100 francs sax wala ka sant yalla ndax Cheikh Mustapha mi amna bis nga xewle wala ku la jégué nga gessu gis ko mu taral na sa bas sa way jom nak li ko wax doy na kilifa yu bax yi ñu fi ci ñu nakare la jël nga bi ñi gën lañu gi dajé bay mbay MC nga xamne rew mi yépp mom lañu ciow ci mbax mu léral lan mo motax sa pass bi bari lay patine ñun serigne touba lañ bëkk nañ oyofal yef yi wacce température bi naxanté ci mouride am xewal ha mom lañ bëkk dé musuba xol ni musuba ñu tuppé bu nga lañ mom xol ñu waw serigne touba lañ bëkk ku yor serigne touba bo ñëwé pour ñu wax ya yor serigne touba ñun dinañ xamné serigne touba mi ngi ci yow ci lo wax dé serigne cissé ma ngi nuyu kilifa yi ci pass bi adam buma la tuddé rek tuduna ñepp man jang ko tokkasi day la am buma yor di len jox sama xol bi day feex yag na yow yow rek man mais lolu mo am joxum jang kat ak ku yor di len ko ro ñaan jëwël nga wala ngay ay kérok li ma dam ci sa bu ko fi netali jëgol ñi tiant kat mo gën ñu ñi wax ay safara ak ay ki jëgol jërëjëf serigne mara dama ko sama mbokk yi ñepp taxaw tok عشاق كل من فنى والنبي والرسول والقيل وهو العبيد ويكسر الخليل تسيم باقي لا يزال سمدا على النبي والرسول أهمدا أبقى سلامي لكريم سمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم سمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جود يقتدر